asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi dellu siwaat ci wax yi Cheikh Omar Diagne kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci fan yu gàtt nag. bala may tàmbali sama wax ci moom nag ñi nga xam ne samay wax ci moom neexu leen ñooñu lay jëkk a waxal. su dee da ngeen a abonné woon ci sama chaîne wala ngeen am lenn lu ngeen jàpp ci man muy cër da ngeen koy tàmbalee dindi désabonné bu ma ci kenn may cër. lu ci waay bëgg a wax lu ci waay bëgg a def jëmee ko ci sama jëmm du doyee di may naa la ko. li nga xam ne moo wér te wóor daal mooy tooñkat la moom ngeen amal affaire. ñun ba ñu tàmbalee def daawa di waxtaan ak nit ñi di yee nit ñi di laay biir nit ñi yaakaar naa ne boobu moom xamagul lu xew. kenn musuñoo dégg ñu yëkkati kàddu goo xam ne gii dañ naan lii lu mu doon. te gënuñoo bëgg lislaam nag gënuñoo xam lislaam gënuñoo yeewu ci lislaam. te réew mi fi la ñu juddoo yaroo fi ba ci suñu juróom-ñaari maam. am nañu ko naan da nga iñaanul sori naag iñaan dafa nekk ci mission ñu di wuti taalibe di wut ay fans club di wut ñu koy faral ak ànd ak moom loolu ngay weddi moom la ñeneen ñuy def dong. kon su fekkee da ngaa nekk ci mbir sañ nga cee bañ a ànd parce que réew mi mooy doxee noonu waaye nag nga jàmbur ci yëfu jàmbur am na foo xam ne mënoo fa àgg. li may wax nag dinaa leen ci jox ay firnde léegi. Sénégal nag koo fi ne xam naa la na la leer ne xam nga ko waaye moom it xam na la. Omar xam nañu la nag bu baax xanaa kay gune yi topp ci yow ñoom ñoo la xamul. lii am limite lool nag ci wàllu jàng yàlla dogal seeni xel du nàcc parce que loolu mooy génération bi moo ci gën a bari. nga embrigadé leen dugal leen ci ay caaxaan tey nañ ko wax mu leer. ñu tàmbalee ci Cheikh Anta Diop ñu ngi ne duut baaraam di wax naan ay waxam mën nañ ko corriger. Cheikh Anta nag wax dëgg yàlla fii ci testan àggoo ko fa. testan laa wax. Sénégal néew na ku mu am ku tolloog Cheikh Anta Diop ci diiru juróom benn fukki at bi indépendance amee léegi néew na ku tolloog Cheikh Anta ci wàllu xam-xam. kon kooku di ko duut baaraam du njëkk du yiw doomu aadama bu nekk am nay faay am nay imperfection. loolu la yàlla bind suñu boroom bindul mbindeef muy tudd doomu aadama mat sëkk yàlla bind ko. nga jóge ci Cheikh Anta cëppeelu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci diine lislaam ji. bari na lu ñu xam ci lislaam xam ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu bokk nañu ci ñun ci dimbali. ñu xam siira boobu temps Ibn Kathir ak ñu ni mel ak seeguñ ci ñun ndax téere yooyu siiwul woon. yeneen téere it jafe lool ñoom ñu am fulla ak fayda ak ngor lu laal ci fiq lu laal ci naxu lu laal ci tawxiid ñu fexe ba tënkal ñu ko ci ay woy yoo xam ni day neex a jàpp cim xel. nga ne seeni wax mën nañ ko améliorer. dëgg la lu yàlla bind rek mënees naa teg sa baaraam ci li ngay wax. xadis yii nga xam ne moom la ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci yu ñu seppi
nit sax dana bind mbindam ren def ñetti at ñeenti at juróomi at ñu tudde ko revue et corrigé ñu réédité ko soo demee ca téere bu njëkk ba da nga ca fekk loo xam ne nekkul ci ñaareel bi wala nga ñëw ci ñaareel bi fekk ci loo xam ne nekkul ci bi njëkk ba te benn mbindkat bi moo ko bind corrigé ko loolu day am waaye bu ñu demee tey jii ba ñu ne nañu jël benn téere corrigé ko ku koy def kan moo koy remettre à niveau kan mooy jël téere ba est-ce que benn nit mooy jóg rek jël téere jàmbur naan lii baaxul lii baaxul lii baaxul musul xew ci àddina day am collège ay borom xam-xam ñooy daje xëy na seet luñ ca mën a corriger wala luñ cay seet bi waaye yow du yaa koy def te rawatina nag bu dee ci français mënoo ko bu dee ci anglais mënoo ko arabe nag moom waxaaloo ma ko lu jëm ci wàllu diine waxaaloo ma lu jëm ci wàllu diine kooku moom waxaalewu ma ko la nga mën ci français ba kus ñëw mënoo ko ci wàllu diine day corriger Alaaji Malik wala Xaadim Rasul wala Ibrahim Ñas rahmatullah alayhim ajmain ngay wax naan seeni wax lu ñu mën a c'est vrai tout est perfectible mais c'est pas à toi de le dire tooñ rek nga ci jublu su fekkee ne nag da nga ne dañ koy parfaire dañ koy mën a améliorer da nga jàpp ne dañ ko mën a améliorer mooy kon am nga niveau bu la may nga xam liñ ciy seppi il faut être honnête soo demee ba xam nga ne mën nañ ko améliorer yow da ngaa am niveau bu la may nga xam ko ñàkkul it gis nga ci ay téere yoo xam ne liir nga leen gis nga ca la ñuy améliorer te man nga wax ko te nag man su ma doon ñoom danañ la woo ci foo la dëj nga wax sa baaraam teg ne lii kat Alaaji Maalik ko bind nañ ko améliorer lii Xaadim Rasul ko bind nañ ko améliorer lii Ibrahima Ñas ko bind nañ ko améliorer loolu yow buñ la bàyyee nii te defoo ko ça veut dire que réew mi doxul nga tëbe ci loolu ni grande mosquée de Dakar dafa am ci biir jàkka ji ay signe maçonnique wallaay mën ngaa tooñ bu ay signe maçonnique nekkee ci biir jumaa ji lan la yàq ci julli ñi fi julli ngay jax-jaxal xolu jullit ñi ku duggati te xelam nooy ma ngay lijjanti di seet mbaa dee bokku ci tu es en train de distraire tes frères musulmans est-ce que toi tu es un bon musulman d'abord parce que façon yii jullit bu baax du ko def nga cëppeelu fa dem ca Touba nga ne biir grande mosquée de Touba am na ay signe maçonnique xëy na bu Tiwaawan bi bu paree da nga ca dem wax ko Omar Diagne lan la yow dañoo war a téye ci sa loxo bii ommat la ba jumaay Touba ommat la ba jumaay grande mosquée c'est ça qu'on doit faire dans ce pays su réew mi normalé balay yàgg daañu téye ci sa loxo yóbbu la ci jumaa yooyu nga joxoñ baaraam ne bii signe maçonnique la il faut que ñu téye ci sa loxo ommat la ba nga àgg yow nga yëkkati sa baaraam teg benn signe maçonnique ci biir jumaa yooyu ñaaw nga làmmiñ te ñaaw ay jëf nga tëbati foofu nga cëpp ci Mohammed 5 waxoo sax Hassan II Mohammed 5 nga jëkk a dem waxoo Mohammed Sani bii nii Mohammed 6 waxoo baayam de waxoo ko moom de baayam nga cëppeelu ne baayam franc-maçon la woon yow ku yëkkati ko yow picc yi naaw sax ay franc-maçon lañ picc yi naaw sax ay franc-maçon lañ ci Omar Diagne ñaari expression yooyu ngi yëkkati di ko teg ci deru góor ñi franc-maçon góor jigéen nga ne roi du Maroc góor jigéen la vidéo yi nag ñu ngi ci internet ku ko bëgg a dégg ko yamoo ci franc-maçon la
nga ne góor jigéen la yow de li nga xam ci franc-maçon yi ragal naa ne ku la xam war na tey ci say mbir bu dee ku jóg nga ne dëmm la ku jóg ñu ne dëmm la ragal naa ne bu yàggee yow ñu lay dégg ñoo la war a tam ba xam yow ni nga xamee nag ku ñuy dëmm ñëpp nag noo leen xamee fii nga taxaw ji fi Djibril War wax naa ko ci vidéo nit ñi naan yóbbu nga preuve Omar Diagne ku gis jour boobu muy dem benn preuve bu mu yóbbu wala bu génnee na ni preuve yaa ngi nii les réseaux sociaux sont là les télévisions sont là lépp ngi teew na génnee preuve yi mu yóbbu woon ba mu tuumaalee Djibril War il n'a pas amené de preuve kenn du la ko wax bu leen ma wax loolu Omar Diagne ak ni mu miinee micro bu doon yor na benn preuve bu mu tuumaalee Djibril War bala muy àgg ca police ba la koy génne amate presse bi ne la samay preuve ngi nii su ma àggee nag mën nañ ko nëbb wala mën nañ ko bañ a teg seen preuve yaa ngi nii amoo benn preuve nga tuumaal gor yàgg nga ci loolu ku jóg nga ne ko franc-maçon ku jóg nga ne ko góor jigéen yow su fekkoon ne dañuy doxal yoon ci réew mi su fekkoon ne réew mi am na état bu dëgër woo nañ la laaj la parce que li nga wax mën na indi incident diplomatique catastrophe diplomatique accuser le président d'un autre pays d'homosexuel loolu mu ragal naa ne su fekkee ne yem na fii ma xam ni kon yow loo defati mën na laa jik loo defati mën na laa jik su fekkee ne wax jii nga waxal roi du Maroc ni ko franc-maçon la yamoo ca nga ne homosexuel góor jigéen ci ko am jabar ami doom amul njaboot jiite réew mu toll na Maroc nga naan ko góor jigéen gëmuma ne loolu da nga ci génn simplement gëmuma ko keroog nag dégg naa ngay wax posé ñu ay question 3 nga ne ku dem ci planète bu mel na Mars fan ngay jublu di jaay fekk nga xam ni ñun ñu ngi ci lu mat ñeent fukki at ak juróom di ko jàng di ko jàngale di ko gëstu ci la ñuy xëy ci la ñuy yendu masala day ñëw suñu xel sax ñu daw wuti wàccee ñetti téere masala day ñëw ci suñu xel am na samay mbokk yoo xam ni dama leen a sonal ci ay masala samay mbokk samay xarit di jege ñaale ñu ngi may dégg parce que dara laa leen def masala bi masala bu ma xaw a lënt sax moo wane ne ko noo gisee nangam te dama cay boole ne la déedéet bul ma tontu léegi demal it yow nga gëstu na man ndax ma am question réponse bu baax kon man noonu laay dundee ngay wax ay waxi masala bu njëkk bi la ñuy tontu nga ne ku nekk ci planète boobu ban fan lay jublu xibla ak simple xale yu ndaw sax mën ko tontu planète terre nga jublu xam nga planète terre fu mu ne par rapport ak fi nga nekk yow technologie bi àgg na ci planète booba jublul planète terre rek soo mënta déterminer planète terre jublul fu dal sa xel sharia ngi noonu suuf si ñu nekk ñun di jublu penku fii ba kër gii ma ne nii di góorgóorlu di am penku amul penku 100% amul màkk gee ñu nekk hôtel yi ñu doon dal sax léeg-léeg nga mooy kaaba gi hôtel ya ñuy dal ca màkka da ngay mooy kaaba gi parce que da ngay natt rek fépp ci àddina nag foo dem 100% ki xibla amul li may wax kenn mënu ko weddi bu dee ay heure de prière xam nga fa nga jóge c'est pas compliqué tu viens de la terre tu viens des États-Unis ou bien du Sénégal xam nga seeni heure de prière et tu te réfères à ces heures de prière tu as une montre appareil yañ fa yor satellite yi wala bopp avion yi wala lu ñu mën a yor ci ay dëkkuwaay la ñu nekk yu am infrastructure yépp nga fa xam nañu waxtu yi nu muy demee xam nañu heure yépp xam nañ seeni heure de repas xam seeni heure de sommeil xam lépp lu ñu fa war a def réglé nañ ko kon
kon noonu la ñuy xamee seen heure de prière te heure de prière wax naa ko fi waxtul muxtaar timis dong moo ko xatle timis xurubu shamsi ak xurubu shafaqa 20 minutes maximum 30 maximum yi ci des yëpp seen fourchette dafa yaatu kon foofu jarul woon sax di détail du ma ci dugg di ci sori nga ne Ramadan ku fa nekk kañ ngay woor ak nan ngay wooree ndax guddi perpétuel la yàlla moo ne ayyaman maadudatin fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar jeex na de deux choses l'une ba tey li nga def ci julli gi dëkk ba nga jóge nga attewoo ci ñooñee dëkk ba nga jóge nga attewoo ci ñoom saa yu ñu dogee nga wooleen wala ñu woola wala nga xam heure dog ya ñuy dog xam heure bi nekk ci sa montre su waxtu wa jotee nga xëdd bu waxtu wa jotee nga dog boobu sharia may na la ko waaye bi la sharia may mu gën a leerati mooy yàlla moo ne dangaa ne ci tukki bàyyil ba ñibbi point final ci tukki nga ne bul lekk di woor bul def dara ci tukki nga ne bàyyil ba ñibbi lii nag alquran la kon am na yoo xam ni su dee dafa extraordinaire ci yow wala mu extraordinaire ci ñi lay dégg loolu fekk na ñu lijjanti ko ba toog mbokk yi dootuma ci noppi tant que selawul may nit ñi jàmm dootuma ci noppi parce que man farumaak ma sàmba farumaak ma demba farumaak góor wala jigéen wala mag wala ndaw farumaak nenn mbooloo amul sama bopp laa faral ci kaw dëgg yàlla ji ci dëgg yàlla ku ci ànd ak man xayrun ku ci àndul ak man xayrun maa ngi ci dëgg yàlla yàlla moomu nag daf ñu sant su fekkee ne dañuy gis lu ñaaw ñu taxaw ba mu deñ te Omar Diagne yi muy def ñaawteef bari na ci trop assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu